الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وممدنا أبي العباس سيدي الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارثه وخليفته شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس وعن الشيخ ووسيلتي وإمامي الحسن بن علي سيسي رضي الله عنه. أيها الإخوة في الله، أحباب الشيخ إبراهيم نياس في كل مكان، أحييكم بتحية الإسلام، أهنئكم في شهر رجب، وما أدراك ما شهر رجب، شهر ولد فيه صاحب الفيضة الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. الرجب الذي قال الشاعر في حقه: أهل علينا بالمنى رجب الفرد، وحق لدى إهلاله شكر والحمد. وقال الشيخ: بمنزل مبارك تنزلني وانفهنا جميع من قصدني. mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu nuyoo ziyaara leen, ndokkeel leen, ndokkeel boo xam ne ki tax ñi di ko def war naa mën a tax ñi ndokkalante ndax jar na ko. kooku mooy kan? kooku mooy Cheikh al-Islam mi juddoo ca Taïba Niassène, juddu ci shahru rajab bi nga xam ne ci la yàlla nangu ñaani yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy tegtale ne weer la woo xam ne weeri nangu ñaan la. rajab boo xam ne ci lañ amee julli juróom, rajab boo xam ne ci lañ israa wal mi'raaj yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rajab boobu ci la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass juddu. ñu jàpp anniversaire yi Baye Niass ci Taïba Niassène kañ le 17 incha allah, muy alxames bii di ñëw. mu am lu Baye wax ñu bëgg ñëpp xam ko, mooy ne sëriñ bi nee na Taïba dëkk bu barke la. sëriñ bee ko wax, bi munzilin mubaarakin la wax. kon dëkk yi bëri na, waaye Taïba moom Baye moo cité ne barke na. dëkk yi ñu wax ne barke na bëri na, waaye ñi ko wax duñ benn. bii moom ki ko wax ci ñun mooy ki nga xam ne laa yantiqu anil hawa. Baye moo ne bi manzilin mubaarakin, bayti bi dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel. kon ki nga xam ne moo dajeeg jëmmi xam-xam am ndigal moo wax ne Taïba barke na, te barke mat naa sàmm. barke lu ñuy sàkku la, ndax wax nañ ne barke lu mu nekk ñu xam ko, waaye lu mu nekkul ñu xam ko. kon li ñuy déggee ci bi munzilin mubaarakin, kon ku bëgg barke demal Taïba, ndax Baye nee na Taïba barke na. mu ñaan moom sëriñ bi munzilin mubaarakin tanziluni wan fa yàlla nga jëriñ huna ci Taïba jamia man qasadani, képp koo xam ne jublu na ma ci Taïba yàlla nga ko may nafu. wa azin fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia. kon ku bëgg am ci nafu yooyu ak barke yooyu na nga ñëw Taïba. sëriñ bee ko wax, te ñaanam cekkalam tuuti dana la wax ne maa xattu ubtu ghaiban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi. nee na masuma rëbbi sooy waxtu ma ñaanee. sëriñ bi moo ne borom li jaaba la, waaye nag borom li jaaba boobu moo ñaanal képp koo xam ne ñëwal nga ko, waaye ci buntu Taïba Niassène. muy bayti boo xam ne noonu laa ko déggee. ma ne woon danaa ci laay biir nit ñi
danaa leen ñaax pour ñu xam ne ñi ñëw ak ñi ñëw duñ benn kuy sàkku barke tamit ki am ndigal ki nga xam ne moo wax ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaawul izni bidun wahmi wax na la fi barke bi nekk mais soo ko xamul kañ xamoo ko mais gannaaw wax nañ la fu mu nekk demal nga jëli rek sooy ut barke kañ ba sëriñ bi ne la tey ba barke na booy ut lu la jëriñ kañ manaafi'u linnaasi ba sëriñ bi ne la am naa ko demal fi mu nekk nii nag mbir mi bal baa ngi ci sàkkan kon bi tayba jiituka ilaahi taayiba wa taaliban wa qaadian wa ayiba barabi tuubeekaay la barabi sàkkookaay la barabi toroxlu la barabi lépp la kon ñu ngi leen di jox incha allah rendez-vous alxames bii di ñëw incha allah ci Taïba Niassène ngeen ànd seeg Nasrou TV Nasrul Haq bil Haq nga xam ne lépp loo xam ne dana fa xew incha allah bu soobee yàlla da ngeen ko am direct di ndokkeel mboolem taalibe yi di ci jiital xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass di ndokkeel imaam il akbar Cheikh Diène Ali Cissé ak porte parole am rakam Cheikh Mouhamadoul Mahi di ndokkeel wakilu daadin Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass di ndokkeel mboolem awlaadi cheikh yu mag yi Cheikh Mouhamadoul Makki Cheikh Mouhamadoul Aqib wa man maahum di ndokkeel muqaddam yi ak taalibe yi di ndokkeel imaam yi Taïba Niassène Cheikh Ibrahima di ndokkeel njullit ñëpp parce que bàyyi pour ñëpp la ndax moom international la ooteem bi mooy fayda te fayda pour ñëpp la kon ñi ngi ñaan yàlla nit ñi dem ci jàmm ñëw ci jàmm yàlla yombal lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg ci gàmm gi ñi dem luñ fa ñaan yàlla nangu ko ci barke alquran karim kullu amin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أضاء الكون والزمن بإسلامي